waajalu daaban maskana taalumi wa mawdi'al fikrati wa tabawuni. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla fi yàgg Mbàkke te wér ñëw ca Serigne Moussa Mbacké mi nga xam ne tey mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara ak njabootu gu mbind yëpp ñëw ca rakkam ja Serigne Abdoul Karim mi nga xam ni moo jiite kër Serigne Abdoul Aziz ñëw nag ca Serigne Abdoul Aziz taaw Serigne Moussa Abdoul Aziz Serigne Mame Bara Mbacké ca Daaru Tansil di sotub Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu tuddee ko mu nuru ko donn ko foo ko seen muy dem ci li neex maamam Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ci la nekk mu bi daara ju mag jooj li ñu gis ci moom gisuñu ko ci daara yu bari kenn du yelwaani ami docteur ak i mat la ñu di leen faj kenn tumurankewul 2002 la ko Serigne Saliou joxoon ndigal booba ak léegi ñetti téeméeri nit ak fukk ak juróom benn wàcc nañ fa waaye xandeer bu demee ci biir tukkil dafa ñibbi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moo joxe woon daara ji waaye ren moom lañ ko tuddee di bis bu rëy di ko yëgalit nag waa kër Serigne Saliou yëpp Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou borom jàkka yi ak jumaa yi ku woowoo ci alxuraan dana la wusi maam Baara sa maam ju tedd ji dana la wusi ndax kooku kat mooy Serigne Saliou ñu ngi ko yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn képp ku ñëw ci bis bi nag te ñu tuddee ko Serigne Saliou màggal jib si nga am ci ngëneel Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gàcce ngaalaa maam Baara ku sa maam rafaatale jumaa faat waxtu waru la de sëtu Cheikh Mamadou Lamine Bara sëtu sëñ Abdou Aziz borom jumaado sa doomi sëñ Moussa borom mbaam jigaan nii rek nga war a def jàngal Alxuraan ak jàngale ko ak jaamu yàlla ak wane ko rek la war a def kon ngeen xam ni bis baa ngi noonu le 18 la ca Daaru Tansil sëriñ bi génn ñaar fukki xale jàng Alxuraan ba wàcc ko tari mu ñaanal leen ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér waaye ñaanal nag ki sosoon daara ji tey tuddee ko muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom ngot borom njàppandal borom xabaan borom njurul gàcce ngaaraama sëñ Mame Bara Mbacké delloo nga àndaar sewat sa ndax delloo nga ko Serigne Saliou kon bis baa ngoog le 18 la ca Daaru Tansil bu kenn manki ñoo ngi mébét itam suñu borom bari ñu mel na yow ci yoon bi ku ñu tudd Serigne Touba rek ñëpp aw yoon bii nga aw ndax loolu rek ci leen mën a nekk ci kanam ñu gis ci ñun li Sëñ Tuubaa bëggoon rek waajalu daaban maskana taalumi wa mawdi'al fikrati wa tabawuni